neen dafa coono am ngeen jàmm neen def mani waa déet yéen Sénégal yéen waxuma loolu yéen man ñii dañuy foowe man sax laay wax man personnellement xëri neen dafa coono mbaa kenn yebu leen naka suba si mbaa réew maa ngi layam noo réew mi doxul Sénégal doxul non kenn yab nañu nag fi mu ne nii nag moom kenn yab nañu de am na ku ñu yab de bàyyi leen bu ma nee mbaa kenn yabu leen ngeen di complexe am na ku ñu yab waaye am na ku ñu yab neen dafa coono mbaa kenn yabu leen ne leen waaw am na ku ñu yab ndax man démb Sénégal man daal xaw man genre réew la démb fi ma toog laa toog wax ak sénégalais def vidéo ni leen 30 millions yi comme dugg na moom génn moom bu ñu waxatee waxam nan xam ne 30 yi seeni 30 fanweer yi seeni fanweer vidéo bi dugg moom premier commentaire bi am ci vidéo bi dañ ne ma xëri demal xooliwaat information yi bàyyi nan nu mu tuddati sax na nga def ak coono kenn yebu laa waaye bàyyi IC récupéré na ta fan waaye bàyyi IC mii nag yow bàyyi si iso sopp nga nag bàyyi IC yow bu la wooyee doo lànk vidéo bi dugg il n'est même pas 5 secondes les premiers commentaires ñu ne ma xëri demal xoolaat information yi ma tarax laxi rakkam yéen affaire yi ñu ne ma voilà way bàyyi IC dem na nangam sangam joxaat nañ ko xawma lan ndax Ousmane man daal réew mi yéen da ngeen may foowee wala lan la ban kanam laa leen wan nii ba ngeen commencement offensé nii nee naa leen 30 yi seeni 30 bàyyi IC loo fay def ak ñu lay woo ngay dem loo fay wuti man bi ma dugalee vidéo bi tax laxe rakkam-rakkami seen borom bopp bi mel ni balub tàngu borom bopp bi mel ni doomu xaal kii kan la kii kan la kii kumu bi ñu xoolee la liste des personnes ñi nga xam ne ñoom lañu autorisé ñu jël parrainage gisuñu si trop Ousmane Sonko loolu moo tax waa kii moom mooy kan tujo mi mel ni mu xëtër nii kii moom mooy kan dara bett ñu ci waaye nag tonton ñaaw nga bu lépp jàllee tamit tonton ñu wax ci sa ñaawaay bi ñaaw nga nag barki yàlla nga baal ma mais ñaaw nga loolu moom waroo ko wax moom sa bopp bu ovale bi moom waroo ko wax waaye baara déedéet waaye bopp bu ovale jàmbur loo ciy tudd nag bopp bu ovale jàmbur loo ciy tudd bopp bu ovale xam ngeen ovale la jamono xale yi football bu jëlee balu tàngoo dugal ko ci ron lal gi ba sa setee bal bi doo xam lu muy nuru day neewee côté ovale baara nee na ngóosi bopp bi daa ovale waaw kii moom mooy kan kii ku mu andi boobu ngeen gis muy Issa Sall muy ki nekk DG wu Caisse des dépôts et de consignation CDC Issa Sall boo leen fàttale ko moom mooy maire Mbour c'est le maire de Mbour moom même Issa Sall bi mooy bandi boobu génnoon ne moom moo wax diggante Ousmane Sonko pour mu rencontrer kii nga xam ne moom mooy Mansour Faye mu ne Ousmane Sonko moom la yónnee woon audio pour ne ko dafa bëgg a rencontrer Mansour Faye moom ak Ousmane Sonko moo xam de bàyyi noo tuddati sax xaw ma nan na nga def ak coono mbaa kenn yabu la sama kan bii mën ni doo guro xam nga gis nga nag régleel de man semaine bu nekk kii génn rek kii moom kii fu mu jógee kii lu ñu mel ni ku ñu fi teg daw yéen kay waxoo leen wax ji wax leen wax ji moment bi 30 millions yi di ñëw daa fekk ni mais comme yàlla def nañu médiatiser ne accepté nañ ko ok Macky woote parce que yéen xam ngeen ne président Macky on se dit la vérité parce que nag dëgg du rombi nopp waaw dëgg du rombi nopp léegi man li ma bëgg a xam mooy ginnaaw bi xaw ma bàyyi àll xaw ma je ne sais pas parce que moom problème am mooy bàyyi àll seen mooy moom dama tànnoon def ma conseil général ni ma xëri yaay sama conseil général waaye moom bàyyi àll seen doo ko woo ba mu wuyu la doo ko bippe ba mu woo la man moom xam naa ne samay bippe moom xam naa man faqiir laa yoruma lu ma wootee bippe laa man ku la bippe da nga koy woo mu wax la lim xam en tant que conseil bon bu ma la bippee rek may woo waaye yow samay message moom message yu firi nga ko def doo ko tontu waaw ci yan raison nag Fatick wala Kaolack
ah li tax Baye Ousmane ngeen ni 30 yi bu duggee nangam sangam c'est que c'est-à-dire loolu bëgg naa ciy leeral. war nañ jël xaalis boobu la def bi ñu vérifié li ñu njëkk vérifié mooy ndax kii mu ci liste bi nga xam ne war nañ mën dem ci élection donc ba tey bi ma wax ak waaye yow waaye sa waay yow waaye Baye Mbour yow yow demal nga toog kon yow yaa ngi ci ay dina bokkam du bokk ak ay gis nañ ko ci fiis ak gisuñu ko ci fiis yow foofu nga toll ay gis nañ ko ci fiis ak gisuñu ko ci fiis yow demal wuti information yow fu ma wutee information war nga faa wuti ji information yow kon ñaawaay bu rëy bi bopp bi mel ni terrain nii la ana sa karaw nag ah ko saraxe na nga def ak coono ana sa karaw nag Baye Boy ah ma ngay bucc ay tuñ nag yow ñun sunu ngañ daa nekk ci fiis ñun lijjanteetuñ ay fiis de ay fiis ak ñu ngi ci liste yeeg daa bokk mbër te bokk ñun dépassé nañ niveau boobu ñu ngi ci high level na nga def ak coono am nga jàmm est-ce que doo wuti information ah man Baye Issé mi tarax lak récupéré waat 30 yi rek ma mitti man 30 yi ngeen waroon a gedd ni leen 30 yi seeni 30 lu ñu xam def ca togg ci laax saraxa yéen a xam 30 yi seeni 30 ah Baye Issé lu mu fay wuti bay récupéré waati 30 démb vidéo bi ma ko dugalee il n'est même pas 5 secondes ñu ne voilà booy Baye Issé avancé na nee na récupéré waat na 30 yi Baye Issé loo ciy jël nag yow it loo ciy jël bu na woowee bul dem jël leen 30 yi comme dugg na kay jeex na amatul leneen ah démb ma tarax la similaak saala man moom xam nga du ma nit waaye lu ma yëg mu siiw similaak saala ma dugal vidéo ni waaw 30 yi dugg na kon jàppale ni seeni 30 fanweeri seeni fanweera 5 secondes laa toog premier commentaire ñu ni ma xëri ma ni naam ñu ne ma defal xoolaat information yi ah lii lan la fu ngeen ñu toppee jërul sonn jërul fatigué jërul layami nangul yàlla dogal moom boo bëggee dégg dëgg day woyofal ay duma ah li yàlla def na ko ba pare nangul leen nag lan la ah def ak coono am nga jàmm Baye Mbour am nga jàmm mbaa kenn jëbul est-ce que doo tax la nag wuti waat ay information yow fii yow bul bi da yow information daa rëcc de yow mii doo déglu rajo nag ah moo del déglu rajo laa la wax nga naan ay gisuñu ko ci fii si kon foofu nga toll la moo nan koo gome noonu la ñuy def de di gome ay tur ak lu ne ñu dugg ci ay waay wut leen mën xotti kee ba élection man li ma gën a métti mooy élection ren yii barke Rasulullah dina neex la nar a def de élection ren yii barke ramal xoojur basar neex la war a def neex la nar a def laa lay wax nii Baye Ousmane du bokk waxi dof nga naan ma Baye Ousmane du bokk yow dama wuti gaay yi man daal Sénégal daal jaaxal na ma daal yow toog fii lekk say ginaar ba suur ah journaliste yi wër la ngay taxaw naan du bokk ti de rêve c'est des rêves Baye Boy c'est des rêves laa la wax nga naan ma du bokk yow da ngaa xam kii bokk ku dul bokk yow réew mi yow yaa ko moom wala réew mi dañ la ko tuddee wala dañ la ko bàyyi la xanaa dañ laa ndayale Sénégal ah ba ngay tànn kii bokk ku dul bokk xewi suñu xewade 2024 wax dëgg yàlla suñu 2024 loolu kenn mënu ci dara Ousmane Sonko day bokkam du bokk moom man sans dépend ci people bi sans dépend ci sénégalais yi sànni tàccu la nag bu ngeen bëggee dégg-dégg sànni tàccu la bu ngeen fi nekkee layamee ka rakkam ba bàyyi Ousmane Sonko bokkul luppe ngeen man nga daal di génn réew mi rek bàyyi Ousmane bu bokkul bàyyi Ousmane bu ngeen talax-laxee di layam ñu naan leen du bokk ngeen di gëm ni du bokk ah ba seetaan fii ñu def leen lu leen neex man da kenn du ma jàpp otage ndax man damaa bëgg liberté j'aime la liberté moi j'aime la liberté j'aime talax-laxir layami rakkami moi j'aime la liberté man bu bàyyi Ousmane bokkul moom bu ngeen bëggee dégg dëgg bu ngeen ma gisul rek noonu la bu ngeen toogee gisatu leen ma jàpp leen ni noonu la man j'aime la liberté moo foo tax foo ma fekk du ma sol sax lu xat sama daraaji laay sol di lëfëri j'aime la liberté daraaji boo ci duggee da ngay libre j'aime la liberté vive la liberté bu bàyyi Ousmane bokkul bu ngeen ma gisul rek noonu la waaw nu ko la xam boote doomam ngeen di layami noonu ñu leen di gëmloo ay du bokk yow yaa yàlla balaa kii bokk yow yaa yàlla yow Ousmane Sonko du bokk loolu aali seen sax xamu ci dër
Baye Ali na nga def ak coono ngéej naa laa gis nag am nga jàmm dama ni Baye Ousmane du bokk dara nga ci xamul yow wax ma ci lu leer Baye Ali seet am nga jàmm yow Baye Ousmane na bokkam du bokk wax ma ci lu leer ba xam am nga lu leer ni dina bokk wala du bokk yow sax fanaan suba lu ci wóor sax fanaan suba lu ci wóor yàlla sunu borom mi sàkk na Baye Ousmane sàkk la may ko lim ko may la lim la may 12 ans de pouvoir fukki at ak ñaar doy na nag dëgg yàlla kontaan ci yow kontaan continuer sa liggéey rafet na point yi bari na régol yi bari na voilà grenade lacrymogène yi bari na waaw macha allah kontaan ci yow continuer jox dëgg yàlla kontaan ci yow continuer dunda ba duñ sàppal de dem àjjana jërëjëf Baye Ali da nga def ak coono am nga jàmm jërëjëf waaw voilà ay du bokk waa man daal Sénégal li bëgg a yomb du bokk ci yan raison nag du bokk ci yan raison Fatick Kaolack Ngësobin wala Diofior waaye yow déedéet waaye Baye Ali nag moom moo réew mi nag wax dëgg yàlla nag am na bu ko ñëpp bokkee kenn du ko mayonnaise dañ koy omelette Baye Ali seen omelette réew mi nag tu es le père de la nation devant tout le monde je retiens tu es le père de la nation te del jaaxaanaay ndey ji seex ndey mën naa ne dangaa lajj rek nan d'accord rek wuyu ma Baye Ali dangaa lajj luppe gi dangaa luppe man xëri dama naan la dangaa luppe ndax li tax dangaa luppe mooy Baye Ousmane mii am na noo doon doxee ca njëlbin yàlla xam na ne sa rakk lay doon sa doom lay doon nga doomoo ko jël ko taf sa bopp waaye nag xam nga tamit wax dëgg yàlla danga maa defoon conseil général ba mu neex la dàq ma ci gratuit yaa ma dàq de waaye boo ma déggaloon rek Baye Ousmane da nga koy jël raxas ba mu jekk lebbal jël taf sa wet naan ko wéy moo fils dem tay la ko réew mi ci fair play waaye defoo ko ngay Irak di mel ni ab pakistanais loolu la wax nga la duma ko def a ngi wax dëgg yàlla nag saa waaye nga nag Ali Sène waaye kontaan continuer rek waa wax dëgg yàlla nag man moom ma xam man bu ma doon président boo xamante ne vrai défaillant lay doon vrai intérêt man ku su mbët laay doon bu boobaa bu ma jeexalee ba xam ne jeexal naa damay xool nga xam ne moom la réew mi jox bopp ma iri la ndànk teg la sama wet di waxtaan ak yow looy dugg ma xam ko looy dema xam ko jóge ci réew mi jox la ko ci fair play nekk ci jàmm nga am jàmm waaw noonu la réew doxe waaye topp ay conseils yoo xamante ne Irak rek booy bi bu jëlee réew mi nous allons avoir un sérieux problème parce que non ce gosse là est très dëgg yàlla nag te début ba nga luppe daal affaire daal ca commencement ba la woon ca commencement ba la woon 2016 ca taw bu métti ba ngelaw la fa nga lajje Baye Ali Sène ma nga def ak sam réew ngoog de man damaa ngi sukk di wax di jébbalu ci fair play rek boo ko deful mujj ci nga am dina nga def ak coono Baye procureur xanaa temps yi daa amul crédit gëj ngaa woote te xanaa crédit bi daa jeex bisi crédit bi daa jeexa yal na ma yàlla bu sab appel yal na ma ump na nga def ak coono am nga jàmm porok Baye porok na nga def ak coono waay procureur yàlla bu am crédit yal na nga xëy di màjjal crédit doo ko am yal na nga xëy sa téléphone yëpp bloqué dee leen wax amin nag ñaan yi am na solo de Baye procureur yal na xëy rek ay téléphone am bloqué ku mu woo ñu ne ko désolé ki ngay woo daa jàpp Baye procureur nde ba ma yégee ni man rek ngay topp laa pare woon say mbir man ba ma benn waaye wooye ba ma ñëw ni ma xëri ma ne ko mu ni ma démb maa ngi toog Baye porok mu lay seetaan boobu laa ni ko man samay mbir pare naa ci man yëf yi man yàlla boo am crédit rek xaw ma yaa ngi may seetaan xaw ma seetaanoo waaye yàlla boo am crédit yàlla na nga rafle crédit connexion ci barkeeb kii may connexion na nga def ak coono yàlla na nga rafle connexion ba yii jàll yow yàlla boo am connexion ba yii jàll ngeen def